dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias dañuy bokk ci élection législative yi. Le Témoin lii la xëy xibaar ñu xamalee ñu noonu ne conseil constitutionnel gàntal na recours yi ñu déposé woon doon songu seen éligibilité ne mënuñoo bokk. yéenekaay bi ne coalition Takku Wallu Sénégal ak ànd liggéey sunu réew ñoo dugaloon yooyele recours. Vox Populi ne Sonko ak Barthélémy Dias confirmé nañu leen tête de liste dañuy bokk ci élection législative yi. boobaleb yéenekaay loola waral mu ne xeex bi dana am diggante njiital Pastef ak maire bu Ndakaaru yor bi mel ni ku naan xeex ba ca conseil constitutionnel avocat yi Ousmane Sonko yee ko gañe ndax lépp lu coalition wu Macky Karim bi indi foofa ne ay tuuma ci kaw Ousmane Sonko faxas nañu ko ba mu set. loola waral moom njiital Pastef conseil constitutionnel jàpp ne war naa mën a jiite liste Pastef bokk ci élection législative yooyele législative yor bi naan poosu askan wi du ko fekke ndax fukki milliards daanu ko ñoqi ngir imprimer 348,5 millions de bulletins maanaam ñetti téeméeri millions ak ñeen fukk ak juróom-ñett yu teg ci ay bulletins fii ñuy yegg ca loola Vox Populi naan ñu guerre totale moo am diggante Macky Sall ak Amadou Ba booba lépp yéenekaay xamal ñu ne tête de liste Takku Wallu Sénégal dal na ci kaw njiital jàmm ak jariñ Macky Sall la mu meree Amadou Ba nee na mooy ñàkkum sincérité waaye itam tricherie gu metti gu mu nekkee la leen gën a naqari ñoom waa APR nag yéenekaay bi ne mooy la ñu investir nen ne Fatoumata Tall ca Géejawaay boole kook Aliou Sall tuumay APR yooye ci kaw Amadou Ba Cheikh Oumar Sy faxas ko ba mu set bés bi le jour dëggal na nen ne Fatoumata Tall mooy la indi coow la ca Géejawaay diggante Takku Wallu Sénégal ak jàmm ak njariñ APR di ñaaw la ca booba lépp journal lam tuddee jeu trouble bu Amadou Ba ne it nañu rejeté liste Géejawaay booba Cheikh Oumar Sy ne APR daal li mu bëgg a def mooy forcing ba daal di yàq seen investiture yooyu ñu def AFP it ñaawlu démarche solitaire maanaam dem ak cëggal guyam gi Amadou Ba njiital jàmm ak njariñ nekkee point actu ne Amadou Ba moom akay APR ak AFP ñoo ko songandoo ñaawlu ñàkkum sincérité am na muy doxalee daal ñu ni daara leeru ci te itam lanu waxtaane ba déggoo ko du ko doxal enquête tuddee loola yépp rayante yu ndaw ci élection yi ñu dëkmal diggante way politique yi rawatina ak ñi bokk coalition wala ñi bokk intercoalition Mame Diarra Fam mi doon woote ñu wooteel Pastef point actu ñuy xamal jamono jooja ne Pastef dañu koo gàntal ndax ne moom Mame Diarra Fam ba ñu dëgmalee élection présidentielle bi moo leen tuumaaloon ñoom goney Pastef yi ne danoo songu këram ak i kub xeer ak cocktail molotov ñu ne yooyele tuuma nag duñu ko fàtte mukk neenu yi duñu fàtte mukk pexe yi Mame Diarra Fam ak ñamu àndal doon lal ngir ñu dàq élection présidentielle bi ñu ne yooyele pexe bu antu woon tey Bassirou Diomaye Faye du tokki bopp réew mi ndax élection du am section communale bu Pastef ginnaaw raay loola waral mu ne mënta campagne mukk ci weti Mame Diarra Fam Jéegi Jóob Faal moom boobale bi yéene kaay xamal ñu ne ci garde à vue lañu ko def démb lañu ko woowaatoon ca dig keneen ku nu woowaatoon ca dig yéene kaay bi ne mooy Moussa Sow coordonnateur bu ko gère waaye moom gannaaw ba nu ko dégloo dañu koo bàyyi Vox Populi ne Jéegi Jóob ma ñu fa téye moom ci garde à vue tey jii lañu koy defeere ca kanam procureur Les Échos ne teewul ñu Jéegi Jóob kot ndax dage baak ay fournisseur itam teg nañu leen loxo yéene kaay bi ne détournement lañu njortu ne def nañu ko ci alalu réew mi luy tolloog fanweeri million ñoom ñépp nag ku maywul tey jii danañu leen yóbbu ca kanam procureur defeere leen fa Jéegi Jóob nag journal ba ne fournisseur yaa ko gën a dugal ndax ñoom ñépp ñu leen laajee dañ ne dañ ko doon jox xaalis coowal xaalis bu takku bi fi Ousmane Sonko yëkkati woon teg ci kaw Mamour Diallo di mbiram 94 milliards yi l'observateur waxtu woowu la ñuy xamal ne teeri na ca kanamu parquet financier maître Khouraychi Ba xamle ko ca boobale bi yéenekaay waxit ci Ousmane Sonko taxawaay premier ministre gi mu doon tey ak convocation gi ñuy séentu fan yii di ñëw maître El Hadji Diouf kenn ci avocat Mamour Diallo yi naan man Mamour waxuma dara ca boobale dossier journal booba it sëgg ci dossier yi pôle judiciaire bi njëkk a jot muy dossier yu tàng jër yéenekaay bi ne door nañu ci juróom-benn responsable promotion économie sociale et solidaire bokk ca ñoom directrice ba woon Jéegi Jóob yéenekaay bi ne ñoom ñépp ñi ngi ci garde à vue commissaire Keita manu mandat de dépôt mu ne ca Rëbës moom boobale bi yéenekaay ak ñu yeggee ay seeday doomam maaxunje ci way juram woowa la mu leen wax mooy xeex bi muy xeex du ca dellu ginnaaw te bañu ca ba dem safara directeur général bu ADPM ba woon moom bëggoon a dem bitim réew dem aéroport international Blaise Diagne bu Diass l'observateur ne mésaventure bu rëy la fa dund moom Idrissa Diabira ndax dañu ko bloqué muy lu ko jural mbetteel mu rëy jaxasoo ak jiwaatloo bu rëy ci la Walf Quotidien artu ci élection législative yi ñu dëkmal yéenekaay bi ne li ko waral mooy liste yi bari na bulletin yu bari it nuroo nañu ñu bari it yéenekaay ba ne ña ngay tekki seen ndombal tànk lii lépp journal ba ne mën naa jaxase lool élection législative yi ñu dëkmal législative yooyu bés bi le jour gis na ay ponkal danañu ko wuute yéenekaay bi ne ñooy les grands absents des législatives muy Abdoulatif Coulibaly Mamadou Ibra Kane Moussa Tine ak docteur Malick Diop yéenekaay bi ne ñii ñépp ñu ngi leen doon séentu ci élection yi waaye duñ ca mujjee bokk journal bi noppi ca loola dugal ñu ci train express régional ne terrain la boo xam ne fi mu ne day tardé waaye itam amul climatisation waral ñu bari
ca ña cay dugg yéenekaay bi ne ñenn ñi dañuy xam ñenn ñi di fatt ña ngay artu nag kilifa yi balaa musiba mbàbba kumba di am ministre des transports rawatina booba jamono tribune di ñu xamal ne Ndeye Leer ma ngay sàkku pôle judiciaire bi autosaisir ci tuuma yi Adama Gaye yëkkati teg ci kaw Abbas Fall yéenekaay bi ne li gën a jaaxal ñépp nag mooy tekkaaral gi ci kilifa yi def mbiram ONAS ak Azerit ñu ne pôle judiciaire bi na ko lijjanti ndax dafay gàkkal crédibilité bu Sénégal Babacar Mbaye Ngaraaf ak ñamu àndal ne président Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo am intérêt dossier yi leer dossier yëpp Azer le quotidien ci la xëy ne contrat d'électrification booba lëndëm am na ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar banque Santander mi ko financé yéenekaay bi ne mi ngi laaj ay explication ci fonds de démarrage bi mu génnee woon genn wàll xaalis booba yéenekaay bi ne njort nañu ne ay prime lañu ko fayee mbiram Azer mooma sax Vox Populi ne Adama Gaye ca la tuumaal Abbas Fall ndax dafa ne daa jot juróomi milliards ci espagnol yi ngir écarter ay Power Sénégal Abbas Fall mer ca loola topp Adama Gaye ca kanam yoon ak yeneen ñaari nit yéenekaay bi di la Dakar waa ak X Adama Gaye moom itam yéenekaay ba ne contre attaqué na ak plainte ngir injure publique ñu des ci mbiram koppar ak Sud Quotidien mi ñu yóbbu ci université bu Ndakaaru xamal ñu ne subvention bi état doon jox COUD dañu ko wàññi ci fukki milliards yéenekaay bi ne loolaa waral fi mu ne campus bi ci pression bu rëy la nekk journal bi ne koppar yooye ñu wàññi nag tax na fi mu ne ndoorteelum njàng mi ca université bu Ndakaaru dara leeragu ca Le Soleil naan leer na ni objectif moom atteindre nañu ko ci mbiram 100 000 barils pétrole par jour ba ca Sangomar yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye dalal na àllarba ji PCA Woodside juróomi milliards yéenekaay bi ne moom lañu investir yéenekaay bi ne booba lépp sitit jur na luy tolloo ñeenti téeméeri xëy Doudou Ka waxtu woo ca Vox Populi El Malick Ndiaye la xëyee tontu indi ay leeral ci marché fictif yi mu joxoñoon moom ministre des transports jëm ci juróom-benn aéroport yu Sénégal Doudou Ka ne loola El Malick Ndiaye wax dara amu ca ndax moom mësta commandé mësta it approuvé marché bu ni mel ñu jeexal ak Walf Quotidien mi dem ak ñun marché nañu marché booba ay jooy fa am ndax njëg yu cher ba yegg ci lool ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.